baax lañu waaye quant à moom Fatoumata Ndiaye si historique am ñëpp xam nañ ne dafa yoroon carte caga di jaayu boppam. li nga xam ne doy na war de. man maa ko wax man Baye Niass Fatoumata Ndiaye da doon jaay boppam caga la je le dis et j'assume da doon jaay boppam. buñ la wooyee da nga indi preuve yi. déggoo li ma la wax Fatoumata Ndiaye boîte la doon dem Fatoumata Ndiaye ba léegi nii day naan wallahi la azim di ma lay wax ni dama ko teg fu leer da taalibe laa damay waat wallahi la azim Fatoumata Ndiaye dafa doon jaay boppam ba léegi nii fu muy nekk appartement am naan la fa nekkee Fatoumata Ndiaye ñan lay àndal gisoo muy ànd ak benn nit bu am valeur. Dira bu mu jugee ak ñun bi mu nekkee ak ñun la doon am na ak ay nit yu am valeur du fierté bu ëpp nag mais bu mu jugee ak ñun ba léegi ñan lay gis mu àndal ñaaxarañ lan la fi def du awram la fi génnee Sénégal yëpp di ko gis ay ndéegee ñi nga xamante ñoo fi joué guddi taxoon Fatoumata Ndiaye li tax 5 millions wala Antoine Félix Diome xaalis yu mu ko joxoon lu tax ba léegi muy jooytu samay oto nii samay nii xaalis bi mu joxoon yëpp da koo naanee sangar bi ngeen di ñëwee kii am xoolal bëñam yi dafa tux ba c'est pas l'appel koo xamante ni yow ci tux nga dëkk ci naan nga dëkk man Dira bi may ànd ak Fatoumata Ndiaye billaahi wallaahi wa taala mosuma gis muy julli koo xamante ni sa carrière yëpp yaa ngi ko def ci dil sëriñtu yaa ngi ko def si cagatu jaay sa bopp yaa ngi tegale ay doomu njaalo yu bëree bëri kenn tudd ko ba pare ngay toog di saaga ku mel ni imaam Alioune ok mais est-ce que gisut ne tey dama seetlu la majeure partie sénégalais yi buñ la bëggee humilier wala ñu bëgg laa déstabiliser kàddu yi la ñuy utiliser te xamuñu kàddu yi lan lay signifier moo caga mag yi bu njëkk dañ ko doon wax ku sëy ba tas moom lañ ko doon woowee man amaguma jëkkër bay sëy ba tas bu nekkee danga ko wax ndax bëgg lu ma metti loolu mënumaa metti mais jigéen danga war a caga jigéen wàññiwul dara ndax day tax boo amee borom kër nga mën a doon seytaaneem rek loolu wàññiwul dara garaawul bu nekkee nag cadre doomaraam bi nga wax macha allah samay waajur dañ leen maye ci farata yàlla ak sunnas Muhammad ñu jur ma fuñ ma war a juree kon nag man duma doom bu xara maa ngi sant yàlla alhamdulilah bala ngay wax del seetaat sa kàddu yi bu baax dégg nga sama xarit seetlu woo leen ni léeg-léeg bañ a am far moo gën a neex foofu am far kenn du la sonal li la laaj foo nekk ak looy def yow tamit doo fiire kenn ba sa xol bi di metti dangay dégg jàmm yàlla boo concentré wu ci sa bopp nag yow nekkal sa projet bopp sa yëfu bopp rek bañ a am jot occupé rek bañ a am jot xool dangay dégg jàmm dundu àjjana kenn du la sonal doo tal sa wax téléphone 5 minutes waxantuma la ak 30 minutes te boo amee far di nga wax téléphone lépp 2 heures de temps lu ne nga dugg ci lu ne nga def ko ñoom tamit lu ne ñu wax ko di la promettre loo xamante ni dara du ci am waaw balaa caag danga dul toog jàpp sa ñaambur bañ a am far mel ni boo amul far dangay dee au contraire boo amul far kay doo dee jàmm rek ngay am waaw kon kay loolu dara dàq ko dund boobu gisuma dund bu ko dàq toog bañ a am far dafa neex dañ leen. yaa ngi may dégg allo yaa ngi may dégg dama ne lan moo tax ngeen jël meew di ko sotti seen ween yi yow ñaata at nga am 17 ans ngay jël meew di caga-cagalu teel a bëgg koy yow 17 ans boo teelee bëgg koy boo amee 20 ans xanaa da ngay gàddu koy di ko kaalu woo di dem ak moom yéen deru Saint-Louis yëpp da ngeen koo yàq ay boy yu ndaw Saint-Louis di dëkku teraanga ngeen ba koo yàq yéen ñëpp lay toj seen lëfal ndey dinaa la woo bu live bi commencé boo ñëwul ci live bi dinaa daqaar sa ndey yow ak ñi ngi ko àndal ñëpp di nekk ci vidéo bi yëpp leer na dinaa la woo appel naa ko def TikTok ak Instagram leer na naa la woo appel WhatsApp ci kanam kattal sa ndey